nii. kooku moom sama doom. kooku am day waay. ñaari champion waaye kooku nag sama doom la papa sama góor la muy Sadio Ndiaye. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di la ziar. maa lay fay sant ñaari waay nuyu ñu ma àndal di nuyu sama coach Zo xam nga nuyu sama coach Abib Ndiaye xam nga di nuyu ñi nga xam ne ñoo laa àndal ku si mel ni Ñambe xam nga Aliou Cobra sonn si affaire yi boobu ba léegi nuyu Cheikh Sarr Laye Fall di Amadou Ba di Diop xam nga gars yi ma àndal yëpp Ñambe xam nga Zalo numéro 2 Soulay ñu maa ngi nuyu bu baax a baax. ok. Boy Salam kay fi. Dama Jackson maa ngi lay nuyu. waaw bu lay fay. ginnaaw bi di sant si ñaar waajur. waaw di sant ñu teew ñëpp. di sant suma sëriñ sëñ Bayako. waaw di sant suma sëriñ sëñ Bayako. di ko ñaanal yàlla jàmm. waaw di sant tamit suma gars yi ma dal. su ma nee ay Ibo ay Déwén ay Assane xam nga ak sama grand ay ma fekk ak grand Mor Mbaye. maa ngi leen di sant ñoom ñëpp nuyu waa kër Baye Baye moom jógee. di sant waa Waalo gi yëpp. waaw ginnaaw seen doole si rek ñu ñaan waaw. bëri nag ay naan dana bu ñu ñëw seen liste yi ci téléphone yi lañ koy bind lan moo leen boole yéen ñaar jege na ngeen def man du ngeen laale fi mu ne nii moom lii am na ginnaaw de bëri rek. waaw war a bëri rek di ñaan yàlla yàlla yóbbu si yàlla koy kii incha allah ku bëgg moromam wala ku dëgg moromam. ah yàlla na si yàlla yóbbu jàmm daal incha allah moom boo xoolee xool ma nga xool si xam ne kii nekkul naa ko du quoi loolu moom dañ ñàkk la quoi. waaw loolu nga jëloon toolu man maa ko bëgg rek moom xam na man maa ko bëgg rek moom wala loolu sax du débat loolu débat bi laa ko ci taxaw na ko bëri moom laa ko ci taxaw wóor na alxuraan li ma seetal moom mooy li mu yaakaar amul mooy li mu yaakaar amul te le jour si dama ko ñaar rek li def gars yi ma taxaw dëggal ko def ko wallahi ñàkk daw moom mu ñàkk daw su taxawee mu duma ko daan ko wallahi mu duma ko daan ko. kii nag ay combat moom accès de confiance koy ñàkk loo de mais dara mi ngi nii fii de saa. man moo daan def ma ne ma wax kii rek moom ko doon ko si xel li ma bëgg a def ak li ma daan def mënu ma si tere def daal al suble fu mu nekk la moom ma fekk jëlee ko. man du ma jéeg aw ma daan aw ma biir du ma jéeg. moom moo taxaw a ñëw bu mu bëree man tey ci siyaare maa ngi wax alxuraan li wax kii maa ko doole fu maa ko doon xale fuuf nga boo ñu bu tax yow maa la ko doole maa la gën a fële xale yow sa daa neex rek yaa ma bu doole fuuf bokkul yaa ma daan lépp maa la ko def waaw kii li ma def si làmb xaaj-xaajaat bi dara maa yàgg si. waaye nag jour bi dama wane comme da ngaa yàgg si yoon bi rek di nga gën a yàgg si yoon bi. bilaa wala wala neewal fi mu li ñu war a def def nañ ko dama ne li waa du sa saa yi dinañ bëree pour mbër mën nga ci làmb doon moo bëree pour mbër yaa ngi comprendre mais li may wax nii bu subaa na dëgg boppam taxaw sant yaa ngi def ñu war a def. kii daa war a dese bu gën a taase ñooñu moom daal war a dese la daal. waaw li ma mën a dese la daal bu gën a taase ñooñu. kii pour daa war a ñoo bëri ñoo gën a ris ay ñoo gën a ris ñu bëri. moom ñi ris ñu bëri daal koo daal. ñi ris ñu bëri daal koo daal. waaw baax na. donc borom qualité yi may bëri yow mën a jàpp daal leen. yàlla na si yàlla yóbbu. waaye sa waay. yàlla na si yàlla non baax na dama la wax man doon ma bëri ku dul mbër. mais dama dafa am mu foog te bi laa walaay nag 15 minutes doo ko rii. maa ngi sant sama grand top 5 dama wax la combat bi
dama ko def yaa ngi ñëw naa ma koy sa bu baax a baax a baax a baax waaw lu ma daal dégg nga ay information ma yaa yem si ma xam nga may pël ñaata nga ko def alxuraan yi gën waaye ñoo koy ba saa biir yooyu de ñoo koy ba yow ñoo koy maa ngi woo xam nga sëñ Assane maa ngi koy woo bu baax a baax a baax boobu léegi mën na moom ñooy ànd si télé di ñaanal football ndam di ñaanal mbër yi nga xam ne ñoo am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal ndam bu baax bu si mel ni Perez maa ngi koy ñaanal ndam di ñaanal Ama Baldé ndam bu baax a baax a baax di wax waa Pikine nañ génn la 15 itam duma mbaxal bi le 16 incha allah rabbi duma tëdd si Barça le 23 moo la ànd paafu yàgg boobu noonu ñu jëlee ko fi incha allah rabbi Pikine février bi nañ borom di ñaanal soxna bu ndaw ndam di ñaanal ma si yoon ndam di woo docteur si ak Diop maa ngi koy woo bu baax a baax di woo ak ma seen bu baax xam nga saa boogal Max Cheikh Sarr Ousmane Faye ak waxaat Mbaye Ndiaye Mor Mbaye Mor Touré xam nga Mansour Touré Saliou Sarr Seck Sarr maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ak maam Cheikh di woo Amady xam nga di woo Aliou Fall di woo Laye Fall bu baax a baax di woo Pape Tidiane mag sonn na si man di woo maam Góor di Sali Pape xam nga Pape Thiam Espagne Pape Abdou Espagne di woo Terama di woo Mame Diarra Pape bu baax a baax a baax di woo si combat di woo monsieur le maire Issa Diop maa ngi koy woo bu baax di woo sama turandoo ak njabootam yëpp di leen wax ñoom ñëpp nañu waat sëñ Assane woo naa ko bu baax a baax a baax ak waa Mafia Jaafia ñoom Fall Ndaw xam nga ñoom Michael Lombe Pikine ñoom ñëpp di woo waa ginnaaw raay bu baax a baax sama fan si këram bi ñoom Mbacke xam nga ñoom Kari ñoom Jibi Thiam ba léegi toog ñu ngi chaque jour di xool luy jëmal affaire yi le 15 incha allah rabbi maa leen woo ñoom ñëpp ñoom Amel bu ndaw ñoom Baye Issa sama boo yëpp ñoom Amel gars yi maa leen nuyu daal waaw di leen woo si combat bi incha allah le 15 di nuyu ko bu baax di nuyu tamit sama ménagère doy waaw sa sponsor kan la waaw King laa sol King Poisson wala King Café waaw samay neex waaw loo ci wax ñu koy nuyu woo bu baax di wax jàppale si combat bi ok yow ko sax ba sponsor la waaw ADR waaw waaw moom it xam nga gis nañ taxawaayam ci affaire yi bu baax a baax a baax comprendre moom dañ koy ñaanal yàlla rek muy gaañ yi yàlla defal ko jàmm gis nañ liggéeyam ci affaire yi bu baax a baax a baax li mu bëgg ak bëgg ko yàlla suñu borom jàppale ndax day ànd suñu grand koo xam ne suñu lépp day gën koy faat ñu jeex ba am ñu jëlaat moom ñu mën a bàyyi ñu leen di sant bu baax waaw di sant nag sama benn gars mu nekk Italie Mame Fallou waaw ñoo nekk doon fii moom day saa ñu ngi foofu noonu mais bi mu demee ba tey teel a mën a jàpp xam nga ak ñu fa nekk ñun Guinée ak ñun jiibi bu ndaw ak ñun Mame Xaadim Mame Bamba ñoo tey maa ngi leen di ziar bu baax a baax ak përi ji borom Italie ak mafia bi ah ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax waaw waaw di wax ne mbiri bu Moussa Waa Sere xam nga Deyru Thiam kon naa ko député Babacar Ndiaye Moussa Ba docteur Amita Badiane ba nga xam ñu ngi lay wax ci laa bu baax a baax Malick Sarr SF Diawar Sow Badara Lo Aliou Badara Diouf ñu leen di woo bu baax a baax di wax ci Macky waaw Macky boobu Macky lii bu ko koy fàttali ñu leen woo bu baax a baax ñu jàpp ci laa bu baax a baax di sant waa kër bi baax di sant sama mën Ndiouga di sant sama yaay bu baax a baax sama mën Ndiouga di jàpp di woo Ahmed borom Casamance mi ngi jàngal man Ahmed man maa la woo laa gis bi sa laa ak ñoom Alaaji Mbaye borom comme naa nekk Thierno Basir kooku avance bi ma wax ci moom du dara bi ma wax ci moom bàyyi xam nga yow bu baax Thierno Basir dana ñaanal soo mën a ko le rek moo ñu waaw bu la neexee bu ma ñëwee Thierno Basir bu la neexee ñëw mais en tout cas man ak moom fi ñu seex ñoo ko seex comme naa nekk kooku dafa am foofu ne dafa ko fàtte Thierno Basir bu Kër Massar non Thierno Basir bu Thiès
comme naa ne séeréer ay daal kooku suma lépp la kooku mën naa ne à part sëñ Abdou kooku mooy suma wasila yaa ngi mën naa ne sax na waa kër Boy Fall ñëpp nuyu tamit sama yaay ba André ne ku ci mel ni ñoom Lamine comme naa ne ay ñoom Mbaye ay ñoom Carbosé comme naa ne ñoom Assane gars yi ñu jàpp aussi waaw ñëpp maa leen woo xam nga waa kër Boy Fall ñu waa Waar waa Bawol waa Ndiaré waa Tivaouane ñu ñëpp maa leen woo ñëw jàpp ci laamu bu baax a baax a baax soxla ayca lan ngay wax ci grand combat bi foofu la ñuy tëjee mooy grand bokkan au salat kaa leen ni njëkk leen vraiment ñu ngi amaat kontaan bu baax a baax di remercier waat ci teewal ñëpp waaw di wax ni tey combat bi mën nga wax ni grand combat bi ñu ko dippee Gorika muy suñu frère nekk fii ci port di wax ni incha allah dinañ ko dem def le drapeau bi ci biir semaine bi di wax ni tamit ñu ngi remercier vraiment sponsors yi ñu jàppale yëpp moom parce que lamb aussi mënu ko tëgg sans autant que am ay partenaires ñuy wax ni que ci bis bi aussi tamit dañ ciy fas yéene décoré ki nga xamante ne tey mooy Baye Alla Ndiaye waaw ci li nga xamante ne tey offrir na ko tey amateur yi vraiment mu nekk ay journée yoo xam ne ay journée spéciales vraiment muy suñu frère muy fas yéene ko décoré le 15 février fii ci arène nationale di wax ni ñu ngi nuyu sponsors yi di nuyu sponsor leader bi nga xamante ne tey jii mooy ETDR établissement Touba Darou di nuyu Caterina di boisson harmonia nga xamante ne tey képp kuy promoteur xamoo lamb mercredi xamoo lamb samedi xamoo lamb dimanche pour dëgg dina la jàppale di gërëm aussi ki nga xamante ne tey jii mooy Touba Belel Përën muy Abdoulahat suñu frère nekk fii pour di jaay ay përën may wax ni képp ku soxla përën mën nga def ci Abdoulahat ñu ngi nuyu aussi ki nga xam ne mooy global textile di Assane Fall muy suñu frère moom aussi nekk ci lamb di nit ku baax moom aussi jàppale ci bis bi ñu ngi nuyu Maxa le jeune bijoutier nekk ci Pikine di nit ku baax moom aussi di jaay ay or nekk suñu frère moom aussi bokk na ci sponsor ñu ngi nuyu aussi waa Delta Shopping nga xamante ni tey fi nga xamante ni moo nekk port di Gorika nga xamante ni moom mooy marque muy Delta Shopping ñoom koy woo moom aussi vraiment sponsor la ñu ngi nuyu Jador di wax ñu ngi félicité suñu frère aussi wax Alla Ndiaye parce que lamb ji ñu taxawee aussi vraiment woo nañu pare pour apporter suñu soutien parce que moom suñu diggante ak moom dafa yàgg effectivité dafa naan c'était en 2002 muy suñu frère woo ñu ne ñu combat bi incha allah dinaa ci dugal suñu loxo loolu moo waral ngeen di sponsor yi ñuy woo aussi tamit ki nga xamante ni tey jii mooy Caterina bu baax encore une fois tey ñëpp xam nañ ni démb la woon programme dafa demoon programme moo tax gis ñu produit yi mais moom lépp lu ñu mën a def rek accompagné nañu te incha allah rabbi le jour bi xam naa ne incha allah képp ñëw ci arrêté da nga gis sa spectacle am na nag ay yoo xamante ne xam naa le jour bi incha allah rabbi képp ñëw ci stade bi di ko gis am nañu aussi ay infidèles yoo xamante ne aussi ay gànnaar yi biir bi am ñoo xamante ne aussi ñoom nekk ay nit yu baax di ay autorités yoo xam ne lépp lu ñu gis suñu loxo dugal nañu ci seen loxo di wax amateur yi nga xam ne laa jiite jaroo waat vraiment di nuyu waa diaspora bi aussi tamit vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm ba le jour bi incha allah le 15 février ci arène nationale ñu ngi jox rendez-vous amateur yi di wax ni billet yi 2000 francs la loge officielle bi 5000 francs incha allah